waye ndey assu non la koy siaré bu baax mi ngi nek wagam ndey assu ma ngi lay siar bu baax dila jox sa waccu waye ma ngi siaré bu baax baax transitéré di siar bu baax señ Talla Diop ma ngi lay siar bu baax wadde khwa waye ilaas bëgg baay ma ngi koy siar bu baax baax waye non la siaré Ada Diallo ma ngi koy siar bu baax baax waye serigne diop serigne diouf ma ngi koy ziar bu baakha baax waye non lay ziaré modou sen ma ngi lay ziar bu baakha baax waye sere keur samba gay bu len koy faté kori bam ñetti fan la ñi ngi koy baye xel bu baakha baax keur samba gay Khadim Gueye mi ngi dégg mo koy jang serigne Khadim Gueye ba ci xel bu baakha baax way way tali ding len ni jar bax wa mo amortali wa mali way mani nek rek di tewlu di jaxassay ma ngi lay ziar waaye ñu ngi waajal bu baax a baax laylatu xadar bi waaye rawatina Touba ñu ngi ciy waajal bu baax a baax laylatu xadar bi waaye rawatina fii ci Masalikul Jinaan ñu ngi koy waajal bu baax a baax waaye rawatina ci Almadi ñu ngi koy ci waajal bu baax a baax waaye daal keur Samba Gueye bu leen koy fàtte bu nu waree ba moom ñetti fan la waaye taxi man yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax waaye rawatina douanier transitaire yi waaye rawatina commerçant yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye waaye ma di nekk rek di teewlu di jaxasaay maa ngi lay ziar waaye rawatina Serigne Diouf maa ngi koy ziar bu baax a baax waaye rawatina Moussa maa ngi lay ziar bu baax a baax Allahu ya man la ilaha khayruhu ya man atani duna sarrin khayruhu salli wa sallim wa tubarik sarmada ala allazi sammaytuhu muhammada xam naa nag fi laa ni tàggo bu àlla incha allah kon jërëgeen jëf ñaana nag di jaxasaay jërëgeen jëf